mbokk internet yi ñu ngi leen chat bu baax a baax di leen wax ngeen dal jàmm Sud Sport 221 kuy gan ci page bi ñu ñaan la rek nga abonné nga activer cloche bi bu leen nga di fàtte nag di like vraiment c'est très important bu leen neexee aussi di bàyyi seen ay commentaires. comme niñ ko fësalee comme niñ ko gisee sax laay wax suñ gaynde jigéen ñi ñoo doxantu ci kaw Guinée Bissau ñetti bal ci dara li nga xam ne mooy tournoi IFOA bi ñi nga amagu ñaar fukki at jàpp leen kon les Lioncelles bi mooy ñaareelu édition bu teglookat ñuy gàddu raay boobay 14 bi 0 bi encaissé vraiment rien à dire kon ñu wéyale liggéey bi bu baax a baax bu fekkee ci li nga xam ne mooy joonte yu Ligue 2 bi dinañ amal seen 25e journée ce jeudi 30 mai ñu mën cee lim Seneps contre Thiès FC NGB Duc Oslo FA Kër Madior Ndiambour Asel Amitié FC wala laale ak ASC Walidane Demba Diop RS Yoff AS Douane moo war a dalal HLM de Dakar enjeu bi nag leen dongul équipe dañuy xëccu nag ñenn ñi pour rester ci kaw am club yi dañoo bëgg yëglu ci mën a AJEL bi am na ndam donc moo ko war foofee ci Louga devant Ndiambour ndax bés bu dóoree kat dina ñëwaat ci peloton de tête bi pour rappel kat ñeenti équipe kat ñoom ñooy qualifier la saison prochaine ci Ligue 1 bi ndax kat dañoo jël ndogal ne kat dañuy yokk équipe yi ñu doon 16. final bu Europa Conference League jeexal nañ ko Olympiakos mooy mujjee kat daan Fiorentina benn bal ci dara comme niñ ko fësalee ki nga xam ne moo lakk caagi mooy Ayoub El Kabib bi nga xam ne jàpp leen mooy doomu marocain boobee ci saison bi nag vraiment rien à dire ndax kat 16 buts la amal ci coupe d'Europe bi ci saison bi ndax jot naa dugal pour rappel 5 poule ci leen mooy Europa League bi ñu relégué leen maanaam ñu éliminé leen ñu mujj leen yóbbuwaat ci Conference League bi mu dugal fa 11 buts rien à dire. vraiment trophée mérité pour les Grecs jàpp leen bu baax boobee sax mooy seen trophée bu njëkk kat ci joonte yu européen yi waaye kër diir di technicien espagnol benn mooy José Mendiabar jàpp leen bu baax ginnaaw gi kat ba mu gàddoo li nga xam mooy Europa League bi ak ci saison bu daaw bi ak bi ren mu gàddu li nga xam mooy Ligue Conférence bi vraiment nag espagnol yi ay techniciens yu xarañkat moom la ñuy produire et que jàpp leen bu baax vraiment c'est cruel malédiction pour club italien boobee ndax voilà dañoo perdoon final bu daaw bi devant West Ham à la 92e minute cette fois-ci ci prolongation yi ñu daan leen kon loolee metti na lool foofee ci Arabie Saoudite xam ngeen ne Cristiano Ronaldo moo fa dàq dugal avec fanweeri but ak juróom comme ni nga ko fësalee moom nag jox nañ ko li nga xam ne moom mooy Golden Boot boobee bu ko defee voilà nag. ñu sargale ko jàpp leen nag moom ci carrière am nag fu mu jaar bàyyi fa trace 3 souliers d'or ci Liga benn ci Serie A benn soulier en Premier League foofee ci Arabie Saoudite mu teguwaat ci écran en Ligue des Champions pour rappel am na 7 souliers d'or de même que joŋante yi Euro yi bañ koy remporter moo doonoon meilleur buteur kon rien à dire et que nag waa France yi nga xam ne ñu ngi leen xaar bu baax ci Euro bi ñoom yegg nañ foofee ci Clairefontaine bu ko defee ñu tàmbali seen i ay wàccaay et que dire de Jules Koundé bi nga xam ne voilà toujours égal à lui-même voilà kenn du moom et que à cette occasion N'Golo Kanté ma nga fa woon et que sax moom ngeen gis ci nataal bi muy présenté seen maillot yi nga xam ne taaru na lool. moom lañ war a sañsee ci li nga xam ne kat mooy Euro bi ñu àddu ci coéquipier bi nga xam ne mooy Kylian Mbappé. mu ne lan moo waraloon nag mu renouveler contrat ak Paris ci atum 2022 ñu bëri doon fësal naan dafa utile ci Real waaye à la grande surprise mu wéyal avec le club de la capitale mu ne nag affaire bi mën naa ne voilà doon woon moom waaye amoon na li nga xam ne moom moo newoon ci ginnaaw ndax voilà dafa tombé woon li nga xam mooy mondial bi Qatar moom moo ko war a dalal xam ngeen ne Qatar yi ñoom ñoo moom Paris pour ainsi que voilà nag am na ay ponkal yam ñu ngi ci ginnaaw boo defee ñu influence ñam ñoo ko wër jàpp leen bu baax waaye nag li nga xam ne moom la fa sa regretté ko benn yoon ci waxtaan bu yaab boobee taskatu xibaar bi laaj ko final bi kan ngay supporter moom nag mu ne voilà nag li nga xam ne moom dong lay def mooy que kat dina seetaan ndax football kat moom dong la bëgg waaye nag nee na voilà dina yàkkamti lool utali ci clubam bu bees et que sax ci pays bu bees ginnaaw gi bu quitté Paris xam ngeen fan la nag et que nag xibaar boobee dinañu may ñu utili ci dëkk boobee jàpp leen bu baax Barcelone kii nga xam ne mooy Araujo voilà nag liñ fa sër ci këru xibaar ginnaaw gi demu Xavi boobee mere na lool technicien espagnol bi ndax en conférence de presse Xavi kat ay tuux yi dong loon def ci wàllum communication moo fësaloon ne kat kookee di défenseur uruguayen boobee il est transférable kon mën nañ ko jaay kàddu yooyu nag neexul woon dara kookee di Araujo bu ñu soxandikoo ci kayitu xibaar yi ka nga xam ne moo ko uutu di Hansi Flick jàpp leen dafa def lu rëy xam ngeen moom utali na fa ca Barça comme ni nga fësalee bu ñu soxandikoo ci sport moom nag xam na ne Barça mi ngi ci jafe-jafe jàpp leen bu baax moom mu nangoo nag ñu fay ka
3 millions d'euros. xam ngeen ne loolee néew na lool waaye jàpp leen moom moo def kat sacrifice bu nu mel pour indil ndimbal ci club catalan boobee. jàpp na ne club boobee vraiment c'est incroyable. ñu bëri safoo nañ ko voilà nag ak succès yi am nañ ko comme niñ ko fasalee waaye philosophie bi nga xam ne nag am nañ ko moom aussi loolee la am mooy que esprit gagne ak football bi nga xam ne voilà nag Barça ku leen xamee moom la ñuy doxalee muy wàllum position moom aussi nee na loolee safoo na ko lool ba tax na mën naa ne kat moom bëgg-bëggam ak club bi nañ bëgg a doxalee dëppoowul na. mu jël ay raay yu bëri foofee ca Bayern nee na lu nu mel la bëgg a amal foofee ca Barça kooke di Lamine Yamal commencé na entraînement ma ne ko mooy yey de jàpp leen bu baax kooke di Hansi Flick du caaxaane benn yoon loolee di entraînement ba tax na kat comme niñ ko fësale di ruuma naan Lamine Yamal mi ngi waajal pour dajal kooke di Flick et nag kii nga xam ne moom mooy Julián Araujo bi nga xam ne bokkul ak Uruguay bi moom doomu mexicain la xam ngeen ne dañ leen foofee ca Las Palmas kon moom tàmbali na entraînement yi jàpp leen bu baax ak club catalan boobee ek mu dajeek fa kooke di Flick. football nag ak loo mënti wax voilà mag baax na lool ci kii rawatina ki nga xam ne voilà miin na ko dina teg booy ci raay kooke mooy Sergio Roberto doomu espagnol boobee nag du yàgg dara dina xaatim contrat bu 1 an mu wéylee ak club boobee di Barcelone. ñu bàyyi Barcelone wax as lëf foofe ci Atlético Madrid ñoom ñan moom lañuy dëppalee les rojiblancos bëgg nañ defaral seen taxawaay lool la saison prochaine liñ bëgg nag mooy que ñu recruter doomu canadien benn club yu bëri nag ñu ngi koy xëccu pour jëlee ko ci Lille ñoom nag lenn lañ bëgg booy soxandikoo ci la voie du nord ñu proposer benn échange seen défenseur benn mooy Renildo benn mooy doomu Mozambicain boobee bu ko defee loolee mën a yombal bala deal bi. final bu Ligue des Champions bi xam ngeen ne samedi bii lañ ko war a amal kooke di Marcelo moom nag yéenem leena dong la mooy que bëgg na kat Real doxantu ci kaw dootu mun ñetti bal ci dara ek bi ñu koy dugal lu ñeneen ñu dul Kroos Modric ak Vinicius Junior doole mooy bëgg-bëggam ñu bàyyi bëgg-bëggam boobee àddu ci xibaar bu naqari bii kii nga xam ne mooy Andriy Lunin moom nag dafa amee tawat ba tax na kat ay naataangoom ñoom dinañ amal voyage nag foofee ci Londres moom nag voilà mën na am mu rejoindre leen ndax li ñuy bañ mooy mu wàll leen ci noonee ñoom kat dañuy tey ci ay mbiram ba ek Jude Bellingham mu ne bu fekkee Vinicius Junior gagné na li nga mooy Ballon d'Or bi moom nag dina kontaan lool nag comme si moom moo ko gagné loolee la fësal ci ay kàddu. ñu àddu ci Rodrigo bi nga xam ne waxtaan bi am doon ko amal benn média espagnol moo yëngal club boobee di Real de Madrid jàpp leen bu baax nag moom li nga xam ne yëkkati na ko mooy que nëbbu ko nag. bëgg na jouer ci giiru dundam foofee ci Real de Madrid ndax voilà nag lépp ngi jaar yoon ndax am na contrat foofee ek année yi nga xam ne jàll na nag vraiment il a pris du plaisir mu doxal foofee comme ni mu ko fasalee waaye nag li nga xam ne nag moom la yëkkati voilà nag ci ay kàddoom mu ne bu fekkee nag dem na ba rôle bi nga xam ne voilà nag mooy que rôle bu important bi na amal bu demee ba wàññeeku nag jàppale nag mën a takk ay bagage am xooli fa neen ndaxte liñ fësal ci këru xibaar ki ngeen mooy Kylian Mbappé du yàgg dara dina fa ñëw est-ce que bés bu fa ñëwee nag mën na ko xatal lool ndax balaa nag mën naa ne kii nga xam ne mooy Kylian Mbappé bés mu ñëwee xam ngeen ne xalaatoo leen benn yoon ñu koy teg ci banc bi kon kooku di Rodrigo voilà dina doon un joueur secondaire peut-être moom foofu lay waxee mën naa ne média ku ci nekk interpréter ko ak sa mënin ak ni mu la neexee waaye ñi nga xam ne ñoo wër doom brésilien boobee nag ñoom ñi ngi calmer situation bi nekkat moom waxewul foofee. ek sax moom meen mooy nday mbildi ji moom sax génn na ci ay réseau mu fësal nekkat nañu concentré ci final bi moo ëpp solo bu ko defee kat ñu gàddu seen 15e raaya nam fësal na kat loolee ci ay kàddu bu ko defee voilà nag ñu mën a fàtte li nga ne moom la njëkkoon wax comme ni ma ko fësalee ci këru xibaar yi waaye si Athletic FC kat mu ngi ci yokku ne Real de Madrid apprécié wul benn yoon doom brésilien yooyu kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko nag comme si Kylian Mbappé bu ñëwee moom dina xat lool ci këlam merengue boobee kon c'est une affaire à suivre. ñu wax as lëf foofee ci France Paris Saint-Germain dañoo bëgg profiter ci situation bi bu ko defee ñu recruter kookee di Rodrigo loolee la Foot Mercato fësal ndax kookee di Luis Enrique safoon na lool talent brésilien boobee contrat bu Enzo Maresca ca Chelsea nag léegi dafay dem ba juin 2029 comme niñ ko fësalee ci këru xibaar yi léegi lépp yemb na comme ni ko Fabrizio Romano fësalee ñu wax nag foofee ci États-Unis xam ngeen ne club boobee di Inter Miami mi ngi dalal ay joueurs yi xam ne voilà ñu ngi en fin de contrat wala boog ñu jeexal seen ay contrat jàpp leen bu baax kookee di Angel Di Maria nag mois de juin bii la war a jeexal contrat ak club boobee di Benfica xam ngeen ne doon nañu fa seet ci këru xibaar yi moom kat benn mbébét dong de moom la amaloon mooy que mu jeexalee carrière am wala sax mu doxalaat ca pays benn mooy Argentine
ak club benn bu lépp doonee tey ñoom la muy Rosario Central waaye nag dafa jot ay xopp yi xam ay defkatu ñaawteef ñoo ko def loolee mooy tax mu hésité utali fa waaye ñi ngi fësal club bu Lionel Messi bi mu Inter de Miami mën naa ne amal nañ accord ak le champion du monde boobee comme ni ñu ko fësalee kon moom bu soxandikoo ci foot mercato dina rejoindre ku ci mani Lionel Messi, Sergio Busquets, Luis Suarez wala boog Jordi Alba. ci Allemagne kookee di Vincent Kompany léegi lépp yemb na mooy doon nouvel entraîneur club boobee ek contrat boobee dafay dem ba 2027 ek nag ginnaaw bi nga ko fësalee nag voilà foo gis voilà di nga gis ñi nga xam ne voilà nag dinañ kañu doom Belgique boobee naan waa Bayern ku ñu lu ñuy doy Belgique bi nga xam ne voilà dañuy relégué ci leen mooy championship bi waaye on verra bien ndax voilà la Xabi Alonso ak yenn ci course yu réussir pourquoi pas moom ndax club boobee di bële nag amul yoon doole na nga waxte dee dootu mun nag ñoom nag dañoo bëgg a def le grand ménage waaye nag kii nga xam ne mooy mat seen bébét mooy ñu garder ko waaye Chelsea nag ñoom ñoo leen ko aba ñu ngi laaj 40 millions d'euros waaye nag dootu mu nee nañ noppee nañ fay 30 yi waaye loolu yëpp ci ay waxtaan lay doon pour rappel moom convoqué wuñu ko ci li ngeen mooy Europe yi avec les Orange mooy ko waa Pays-Bas kookee di commande ko zappé moom nag mu ne poste bien fa lay doxal nag voilà y a de la concurrence waaye dootu mu naam am nañ bébét garder kookee di Mersen waaye ñu ngi ci yoonu jaay wala boog taqali kookee di Moukoko joueur allemand boobee d'origine camerounaise naam dina doxal ci Ligue des Champions bi ek nag bëgg nañ dalal attaquant ñaar ñi kenn ci ñoom muy Mateta de Crystal Palace bien mais wane na boppam lool ci Premier League wala ba Guirassy bi nga xam ne clause ñu koy xayma ci 17 millions d'euros ko nar a jëlee ci Stuttgart. Allemagne comme nañ leen xamee mooy ko ñoom dañoo direct duñ fi def ay nëbbal seen ay kàddu kookee di Julian Nagelsmann bien mais woolu na kookee di Ter Stegen dëkku tiim ñoom ñaar bët ci bët mu nekk voilà kontaan naa lool kan nga nekk fi waaye nag xamal ne yow yaay deuxième gardien de classe mondiale kon li bëgg wax foofee mooy que kookee di Neuer mooy titulaire am. ñu bàyyi Nagelsmann jeexale xibaar bi kii nga xam ne mooy Nobel Mendy bi nga xam ne mi ngi juddoo foofee ci Guédiawaye kon sénégalais 100% la jàpp leen bu baax nag moom club bi mooy Paris FC ñoom ñoo ko abale woon foofee ci Espagne ginnaaw gi kat ba mu tapé dans l'œil des dirigeants espagnols mu ñëw nag doxal fa wane fa lu mucc ayib ci noonee mooy tax club boobee di Real Betis de Sabaly ak Assane Diao dañu am wóolu ci moom ndax dañuy lever clause am benn moom lañ taxaw ñoon ci contrat boobee mooy ko ci abal bi lu mat 1 million d'euros kat dinañ ko teg fay ko waa Paris FC lu tax nag mu ñu war a wax ci moom mooy que seen latéral xam ngeen ne Sénégal léegi latéral de métier la manqué ci noonu moom war na bokk ci ñi nga xam ne voilà dans l'avenir wala ñeen séentu ci équipe nationale bi kon ek sax voilà c'est un latéral gauche pour ainsi dire voilà nag c'est un jeune joueur talentueux à suivre et ko ñaanal ko la saison prochaine mu doon un titulaire indiscutable foofee ci Real Betis pourquoi pas ek sax laata may jeexal xibaar bi jàpp leen bu baax boo ñu soxandikoo ci relevo kookee di Pape Gueye nag amal na déggoo ak Villarreal ginnaaw gi kat ne dafay bawoo foofee ca Marseille jàpp leen bu baax nag moom dina signé ci club bu soo Marézone yooyee contrat bu ñeenti at ek moom dina fa wala boog dinañ ko présenter ce 1er juillet kon xibaar boobee relevo moo ko fësal xam ngeen ne Pape Gueye footballam dëppoo na lool ak style espagnol bi ndax ba mu daan doxal ci Séville wane na xar kanam bu muccee ek ñu souhaité ko le meilleur kon gaañee ma dafa fay xibaar yi dina jaajëfal ba beneen yoon sur Sport 221.